Assalamu alaikum. N'hésite pas à liker cette vidéo et de vous abonner pour aider cette chaîne à partager la voie de la vérité. Merci. buñ la laajee koo gën a bëgg koo gën a sopp kuy sa idol kuy sa royuwaay yëgal ni keneen koo tudd ku dul yenent bi alayhi salaatu wasalaam daanu nga. ci kaw loolu nañ déglu sayxul islaam baay lan la wax. Baay Ñas nee na fa in tasaluuni an xabibi wa sayyidi fa tooha xabibullahi mal xayru ma wa ma. allahu akbar. Baay Ñas yemul foofu de. Baay Ñas nee na fa waqti wa saati sarraftu li zikrihi salaatan wa madhan minhu qad sirtu jaylama. Baay Ñas nee na boo leen ma laajee kuy sama soppe yëg leen ni aw ma beneen soppe aw ma beneen sang ku dul yenent bi alayhi salaatu wassalaam. waaye bëgg bi ma bëgg yenent bi yemul ci kàddu rek de, waaye damaa jël li ma am ci waxtu li ma am ci temps ma wëlbati ko jëmale ko ci liggéeyal yenent bi alayhi salaatu wassalaam, di julli ci moom, di ko tagg, di ko kañ, di ko bàkk. allahu akbar. waaye tamit Baay Ñas yemul foofu. nañ jàll ci kanamu téere bi tuuti. Baay Ñas nee na fa aathartu xubbal mustafa duna gayrihi walaw umma kalsuumin walaw kaana maryama. ndek yenent bi kenn waru ko yemal ak dara, du doom, du ndey, du baay. waaye ndax suñu xol yi war nañ ci dugal keneen ko yenent bi? Baay Ñas nee na déedéet, loolu yellut. nee na fa wallahi, dafa giñ, fa wallahi maa fi lqalbi xazun li gayrihi fa gayru rasulillahi laysa li taalama. Baay Ñas nee na bëgg bi ma bëgg yenent bi alayhi salaatu wasalaam ba yemale wu ma ko ak dara tax na sama xol bi man jàpp naa ni sa ab xol warta am cër, keneen waru faa am cër ku dul yenent bi alayhi salaatu wasalaam. mbokk yëgal ni yàlla suñ borom subhanahu wa ta'ala soo ko bëggee te muy dëgg te toppoo yenent bi alayhi salaatu wasalaam, bëggoo yenent bi, yëgal ni li ngay woote sa diggante ak sa borom du dëgg. moo tax ñu gëmul yenent bi te ne gëm nañ yàlla daat amaaruhum. wallahi yenent bi alayhi salaatu wasalaam bëgg bi ñuy bëgg yàlla misaan bi mu ngi ci yenent bi. qul in kuntum tuhibbuuna allaha fattabi'uuni yuhbibkumullah. topp bi ñuy topp yenent bi alayhi salaatu wasalaam ci lay yàlla di nattee cofeel gi nga xam ne am nañ ko ci moom yàlla suñu borom subhanahu wa taala. suñu mag ñi lii lañ xamoon. moo tax Seydina Omar waxoon na yenent bi alayhi salaatu wasalaam yaa ma gën a lépp ba mu des sama jëmm bopp ji. yenent bi ne ko des na. waaye fu Seydina Omar mujj mooy yow yenent bi yaa ma gën a lépp xattaa sama jëmm bopp, yaa ma gënal sama ndey ak sama baay, fidaaka ummi wa abi ya rasulullah. kon li nga ciy déggee mooy mag ñi soppoon na yenent bi lool ba tax mën nga ne luñ bind ci yenent bi di julli ci moom, di ko tagg, di ko kañ, di ko bàkk, néew na nga gis ko ci mag yi yeneen réew. waaye nag liñ ciy déggee mooy bëgg dëgg-dëgg dafay ànd ak jëf, mooy dafay ànd ak topp, dafay ànd ak roy. ñu ngi ci silsila bi ñu lay defal ci magi réew mi. tey Baay Ñas lañ la indiloon, dinañ dellu siwaat ci moom. partagel te like te abonné suñ seen YouTube Xamle TV te xam ne waxtaan yi guddi yi incha allah foofu rek nga ko mën a amee. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. yàlla nañ yàlla bëggloo yenente bi. Assalamu alaikum. N'hésite pas à liker cette vidéo et de vous abonner pour aider cette chaîne à partager la voie de la vérité. Merci.